yàggatul dara nag ay fan la xaw ma ndax mat na ay bés wala ñaari ay bés gën ngaa bëri mais y a un très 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 grand événement boo xamante ne nii ñu ngi koy waajal ci fan yii di ñëw te day rentré ci cadre financement wu Fastef. May lancé nag défi ñeneen ñi nga xam ne ñoom it dañoo am seen ay coalition nañu wax askan wi naka lañuy financé seen campagne waaw xam naa ne sañ dinañ def lu ñu am ñi ci dos dinañ def lu ñu am pour jéem a am dara nekk député ñi ci muus nag dinañ sakkanal lañ jotee mais dafa am solo parce que dafa am lu ñu yàgg a wax mooy financement parti politique ci réew mi faaw ñu xool ko parce que moom mooy sécurité wu réew am lu loi bi wax mu leer nañ ci financement wu parti politique ñu war ko déclaré donc ku fi yor parti politique ñu doxal at te déclaré woo yow ni nga ko financé ni nga ko dépensé loi bi ci boppam moo la éliminé moo la raye ñoom nag daawuñu ko appliqué parce que daawuñu déclaré donte sax am na déclaration bu ñu def waaye yéen a ngi imaginé Fastef déclaré 200 et quelques millions APR ñëw ne moom 121 millions la def nit ñi seen tappalegeek seen maquillage bi fure lañ koy defee donc loolu li muy firndeel rek mooy financement wu parti politique dañ ko war a saytu campagne bi nañu xool ku ne liñ ci def bu ñu paree ku ne déclaré li mu def mu leer ñun nag ndox du bàyyi yoonam nañ ko daan financé noonu lañ koy financé waat aujourd'hui que ça soit les ministres les directeurs chaque mois kuñ ci nommé chaque mois tu tires directement 10% de ton salaire moo tax ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ci côté boobu waaye li ci des askan wi dinañ leen ko wax parce que fas yéene wuñoo laal keesu état ñun naan dañ ci politique wala dañ ci campagne wala utiliser ay auto état naan dañ ci campagne comme ni ñu ngi koy defee lépp luñ fi indi lu beestay doon encore une fois ci doxalin bu yeestay doon ci cadre jubanti lay doon kon ma tëj ak information bi rek mooy le 14 octobre bi nga xam ni dinañu lancé référentiel bi ñëpp doon laaj su boobaa nag ngeen di xam ñun fan la ñu jëm te référentiel boobu ni mu ñëwee dafa am solo parce que dañoo ñëw fekk ñi nga xam ne nii dañ doon nëbb ak nëpp-nëppal jafe-jafe réew mi di nax-naxanteeg ay éphémères yooyu bañ leen wax dëgg nga am déficit budgétaire 10 plus de 10% ñëw na 5% nga am endettement bi nga déclaré 67% fekk yaa ngi ci 83% waa gouvernement bi génn wax dëgg askan wi d' abord la ñu njëkkee mooy chiffre yi amul te ñu ko doon wax kat xamuñu sax ñoom dèjà du ñu fay lemp du ñu xamuñu sax fan la chiffre yi jógee ñu ne chiffre yi amul effet mi génn daal di ñu dëggal félicité ñu war bi tukku ne dinañu jàppale ñu ne wër ko woon a wax même Moody's note bi ñu wax dafa wàcc laataam Moody's di génne note bi ministère des finances génne na communiqué wax ne effectivement comme dañoo joyanti naturellement comme ñu fi nekkoon dañoo waxoon ne fukk lañu am fekk juróom lañu am dañoo wax ne juróom lañu am lañu manqué la fekk fukk lañu manqué la ñun ñëw nañ wax dëgg bi naturellement loolu kay benn case booy remplir la day calculé wu automatiquement donc yow sa note dina wàññeeku te loolu dañoo defaat communiqué leeral ko laata sax Moody's di wax information di leen ziara di ñëw ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek ci actualité nationale yaakaar naa ne sama naataango Ayib Dafe li mu wax doy na sëkk mënoon nañ ci yemale conférence de presse bi wala point de presse bi mais xëy na ñu sox ci tuuti rek xuus tuuti ci yenn détails yi toj yi nga xamante ne ni waa coalition toj bëgg nañ def nañ ko fi ba pare bëgg a walbatiku ne kenn du ko fi leeral laata loolu nag dama bëggoon a saluer liggéey bu mucc ayib bi nga xam ni commission nationale d' investiture def na ko ci présidence Ousmane Sonko waaye ànd ci ak mboolem responsable lu Fastef yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak ci biti njëm yéen journalistes yi bir na ma ne umpul leen
ñeneen ñi ñuy défaré seen liste amna fa liste bo xamné bañ koy défar sax amna ñaari leader yu commencé won xex bañ attalé waaw ay lu leer la nak té ñun dañu tok réunir président Ousmane Sonko wax ñu bimu xalaté né non lañu wara démé ci élection coordinateur départemental yi fa nekkone yépp daal né ñun kat li ñu défal ci tamnefu Bassirou Diomaye Diakhar Faye président de la République doy nañu sëkk manan la baye nga défar liste mune dédét nañ def nañ ko daan défé doxal démocratie na base bi proposé kon ñu délo yëf yi base bi proposé fu ñu am consensus ñu indi proposé né ni la fu ñu amul consensus ñu indi lépp def PV bi tek après commission d'investigation def investigation yimi def ba tam ñepp nak mënon nañ nek valablement ci liste waye xam nañ né 165 députés lañu soxla ba taxna ku tan di nga am lo bayyi waye may wax rek ni buñu réré mbuk mir li nga xam né moy ay principe parti pastif moy ñun ñepp ku ci nek amna fo mëna liggéeyalé parti bi amna fo mëna liggéeyalé réew mi wayé kenn du xëc ci mbir ba mu jaral la nga ci ñaaw ba taxna xeyna tané fi dina am ño xamné amon nañu yéene téwal seen askan ci fé nga xamné moy pencum ndaw yi askan wayé yëfi ni mu démé ak considération yi nga xamné yépp dinañ ko xol té ko xol liste bi nga xamné moy liste pastef les patriotes nga xamni sénégal gaw mëne mësna fi am liste bo xamné amna qualité bi ni ci choix moy représentation géographique bi sociologique bi wayé surtout les minorités les différents corps socio-professionnels manam aspect yépp lu ñu jël mais dafa am benen aspect bu ci am solo moy responsable locaux yi ñom lañu wax né yeen yeena gëna xam li xaw seen gox yeenay ñew jëluñu fi ay nit parachuté leen parce que dañuy voter ci dëkk sangam wayé comme ni ngeen ko xamé moy dina doon assemblée bi nga xamné xeyna moyenne d'âge bi musu fi am ndaw yi dinañ ci téw bu baaxa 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 baax donte mixé nañ ko ay kay mag yu am valeur kon askan wi am nañu possibilité am président bi gën premier ministre bi ma sa gën ak assemblée nationale bi fi ma sa gën té ku xol mbir mi ni mu démé nga xamné jamono ji li ñu waxtané moy ndax 140 150 wala 160 lañu am waye majorité mom alhamdoulillah bu élection bi am rek té bi yoon dina am ndax ka daan toxal élection yi mom tal na leneen di nan gubba tal na leneen dul député ba taxna ñi fi nekkon doon tamante dem doon tejeunte doon rayante doon exilenté ak ñi nga xamne dañ doon xaar deuxième tour ndax bëgguñu and ak système ñepp wal ba ci and mais jamais le jeu en tout cas politique n'a été aussi clair et tranché désormais ñaari camp rek mo am gis nga élection yi mënon nañu def rek tan ñaari bulletin pastef ak la ca dess opposition manam parce que ñom ñep dajalon nañ ñom mënon ñu def ben liste mu jeex parce que ñi nga xamné ño nekkon ci réew taxat taxaté alalu askan yamuñu ci di door askan bi di tej yamuñu ci di exiler askan bi yamuñu ci installer ben terreur bo xamantene ni ki genn sa keur sax yaangi xalat ndax di nga ñibi wat xam nga dañ nan sénégalais dafa gawa fat mais li fi xew yépp je pense que bu presse bi dékk won sax def rétrospection rek wala rétrospective dinañu xam ni sénégal biñu doon dundu ya de cela 7 mois 8 mois jëm ko ak Sénégal bi yalla ak yalla le président
Basirou Diamaye Diakhare Faye dafa ñew indi lu yes pex lo xamne ñepp nangu na ne loolu la nekk di doxal mi jub jubal jubanti rew mi nak fekk nañ ko ci anam yo xamne jub bi mom du problème ndax yalla def na ñi ñu tek ci bop rew mi at ñi ñu tan ñu jub la ci jubal bi tamit amul problème fañu dajé choono gu metti moy jubanti ci fann yépp nak ndax xam ngeen né li chef de gouvernement bi wax ak ñi mu andal ci affaireu endettement bi ak yu ni mel limu ci waxul mo upp fouf té ministère des finances ak yenen ministère dinañu génn chambar ko